dañ laa liggéey wala cat jàpp la nga def lii ma lay bëgg a wax te nga avertir sa njaboot ndax nit ñi léegi maanaam nit ñi moom dañoo feebar ndax da ngay gis léeg-léeg sax nit yor moto bu ndaw rek nga commencé am xolu iñaan goo xamante ni maa day tay waaw bindal sóoratul xamar xamar aaye bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo paree nga dagg catu xalima yi lakk ko ba mu nekk dóom nga boole ko ak saafara si kon da ngay wut nombre aaye yi waaw lu toll noonu ci xalima ci xalima nga dagg nga bind ko aaye bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo noppee nga dagg cati xalima yi nga lakk ko ba mu nekk dóom nga def ko ci biir saafara si wutal mbubbu jaan rek ni ko ci pëy sotti ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey moom dana dem armée ak ku mën a doon waaw maanaam foofu la àdduna toll ndax léegi asal baax na de ku lay liggéey lu ñuy liggéey yow ku lay liggéey doo fexe mu dee nga naan yow baax na ëpp naa def yow ki lay liggéey